asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221 waaw Aliou Cissé daal dina biral li nga xamante ne mooy liste ab ñaar fukki gaynde ak juróom-benn yi nga xamante ni ñoom la ñu oo ci match yi Sénégal war a am seen diggante ak Congo ak Eswatini maanaam file ak ñaari semaine wala file juróom-ñeent fan képp ci kanam Sénégal war a jouer seen diggante ak Congo foofu la ca Brazzaville balaa ñu ñëw fii ci Sénégal di dalal ñi nga xamante ni Eswatini bu ñuy xool liste boobu nag seetlu nañ ne am na ay gan waaye balaa ñi ciy ñëw ñu biral leen li nga xamante ne mooy liste boobu la ci gardien yi ñu ngi am Edouard Mendy, Alfred Gomis, Bingourou Kamara. ci défense bi ñu am Abdoulaye Seck, Ousseynou Ba, Kalidou Koulibaly, Cheikhou Kouyaté, Pape Abou Cissé, Abdou Diallo, Youssouf Sabaly, Saliou Ciss ak Fodé Ballo-Touré. ci milieu bi ñu am Idrissa Gana Gueye, Moustapha Nam, Franck Kanouté, Krépin Diatta, Nampalys Mendy ak Pape Matar Sarr. ci attaque bi ñu am Ismaïla Sarr, Sadio Mané, Boulaye Dia, Youssouf Badji, Famara Diédhiou, Keita Baldé, Mbaye Diagne ak Mame Baba Thiam. lii mooy 26 lions yi nga xamante ne ñoom la Aliou Cissé convoqué ci match yi Sénégal war a am seen diggante ak Congo ak Eswatini. bu ñu xoolee liste bi nag seetlu nañu ne am na ay gan ñi nga xamante ne ñu ngi soog a teew ci li nga xamante ne mooy équipe nationale bi waaye tam am na ay retour bu ñu xoolee gan ñi nag ki nga xamante ni mooy Abdoulaye Seck, défenseur central nekk foofu la ca Antwerp nga xamante ni seetlu nañu ne ren saison bu rëy la def ak club boobu di Antwerp ci Belgique ndax yéen a ngi koy bàyyi xel ci li nga xamante ni mooy ci Europa League bi moom Abdoulaye Seck. waaye itam keneen ki nga xamante ni moom ñëw na ci liste bi nekk gan muy Abdou Diallo ak Paris Saint-Germain yaakaar naa ne ñu bëri xam nañu ko mu nekk défenseur bu polyvalent bi nga xamante ni mën na jouer ci axe bi mun na tam jouer ci li nga xamante ni mooy latéral gauche bi. beneen gan bu ñëw mooy kii di Fodé Ballo-Touré bu AS Monaco moom latéral gauche la moom itam daal dinay teew ci liste bi. bu ñu xoolee ci milieu bi itam am na ay gan bokk na ci ki nga xamante ni mooy Nampalys Mendy bu Leicester City yaakaar naa ne ñu bëri xam nañu ko léegi. ak ki nga xamante ni mooy Pape Matar Sarr bi nga xamante ni moom xale bu ndaw la 18 ans képp la am jamono yi di def jaloor yu am solo ak club bii di FC Metz. ci attaque bi itam ñu am beneen gan muy kii di Youssouf Badji ni ngeen ko xamee moom nekk na xale bi nga xamante ni mu ngi foofu la ci club bii di Bruges nekk ci Belgique di ancien club bu Krépin Diatta moom itam daal dinay am convocation bu njëkk ak équipe nationale bu Sénégal. bu ngeen seetloo itam am na ay retours yi nga xamante ni am na ci muy ñoo xamante ni daal dinañuy dellusiwaat. ñi ci gën a ràññee nag mooy ku ci mel ni Keita Baldé nga xamante ne jamono yi mu ngi def jaloor yu am solo ak Sampdoria moom daal dinay dellu si waaye Mbaye Diagne mi nga xamante ni jamono yi ñu ngi ko able fële ci West Bromwich Albion nekk ci Premier League bu Angleterre moom itam daal dinay dellu si ku ci mel ni Mame Baba Thiam moom itam daal dinay dellu si ci liste boobu nga xamante ni Aliou Cissé daal dina koy biral ci fàttali match yooyu nag fii la juróom-ñeent fan ci kanam rek la war a xew le 26 contre Congo foofu la ca Brazzaville lay doon balaa ñuy ñëw fii ci Sénégal di dalal Eswatini boobu war a nekk la 30 mars.